topp leen ñu kon ci suñuy émission suñuy reportage lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi ca loola képp la ñuy nekk kon nag mbokk yi mbir mi fii la minal xadimi ilal xadimi TV. salaamaaleykum sëriñ. maa ngi lay nuyu bu baax Abdou Samane Mbacke sama bi xanaa gëj a déggante rek fedd li wala réew bu baax wala léegi doxal ci waajur yi ba ci noonu gëj a déggante yi teewul liñ jàpp xam nañ ne moom nga jàpp maa ngi koy feddaliwaat bu baax mbirum xaadim nag moo tax ma di la woo xam naa ne bokk nga ci daanaka mën naa ne sax yaa ko taxaw ba mu newoon fa xam naa ne cool yi bari na lool lépp it nangu naa ne mooma day wax te du maîtrise li muy wax te gone gi jàpp na ko te taxu ko yaru ba tax na coono bari na fa lool man nag sa position laa bëgg a xam ba xam yow noo ko gisee man daal li ma ko digaloon da ko nangu waaye mooy mu démissionné teel a bàyyi te dem liggéey maanaam bu demee ba ñi ci ëpp wóolootuñ da ñu ngi lay tung ñii di bëgg la mën na am sax ñu mu tooñ seen i sëriñ wala mu wax leen dara ñu ngi ko bëgg a duma loolu dafa amul benn sécurité ci réew mi waaye nag dafa dëgër bopp comme nee na maam Mor boole na ko nit ñi loolu man daal su ma sañoon day bàyyi moom koo topp doo ko nangul dara waaye da nga koy moom man sama jëmi bopp rek fi ma jaarale teewul xam naa lépp wax ak ñaaw moom sama bopp laa koy tàmbale bayut kenn bayut benn sëriñ bayut kenn waaye nag loolu da koo bindoo kenn mën koo dindi ci moom dafa yaradi ko ba noppi ñaaw la am te buy wax du seet li muy wax din naa ci lu bari sax diggante bi mu fi nekkee waaye rek teew des na lool xam naa mënta bàyyi jikkoom waaye daal moo déggaloon daal day bàyyi waaye nag sa gis gi bu fekkee yaakaar nga ne kon ci suñuy émission suñuy reportage lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi ca loola képp la ñuy nekk kon nag mbokk yi mbir mi fii la minal xadimi ilal xadimi TV jëf